ليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Après chaque édition de pèlerinage, le délégué général au pèlerinage se doit de venir éclairer la lanterne de l'opinion sur l'édition 2018. Sur ce, on va démarrer la conférence de presse, d'abord en wolof et ensuite en français. mbokk yi ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen sant di gërëm kilifa yi fi teew ci nekk sa tur ak sa sant ak sa kër di gërëm ñi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk pèlerinage bi muy ñi nga xam ne ñooy yëpp waaye yëpp di nuyu suñu mbokk yi journaliste yi di leen gërëm di leen sant di wuy si waxoon nañ leen ni dañuy ndékki doog a waxtaan mais am na ñoo xam ne sant leen sant ñi sant dana bëgg a waxtaan doog a leen parce que bu ñu ndékkee ba pare doog a waxtaan dafa am ñu bari ñuy nelaw wala ñoo xam ni seen question da leen jëlee kon ñu bëggoon door conférence bu ñu paree léegi ci kanam jërëjëf ne vous en faites pas di ngeen dégg surtout sama mbokk journaliste nga xam ne ñoom boo leen waxee dara te pare woo bu mu génnee moom muy jëkkati mais di ngeen dégg tamit donc sur ce délégué général dina ñu ngi koy def ak mu génne ci at day ñëw jàkkaarloo askan leeralal leen wax leen yëgal leen li ci des mu xamal leen li nga xam noonu nag ñu tëdd ci loolu moo tax ren ñu tàmm fii pour ci maison de la presse def bi kii gërëm directeur bi ñëpp ci jàppandal bi ak lépp loo xam ne def na ko ci fu mu mën a nekk ñu tey ñu mën a toog ak yéen kon délégué général day yëg ci ay kàddu ci wolof bu paree ñu wax ci français ci lu gàtt may journaliste yi ñu posé seen i questions. Merci Abdou Aziz ñu ngi tàmbali di gërëm suñu borom subhanahu wa taala ci xéewal gi mu nu may bokk daje ci yooru tey ngir ñu jokkalante ay kàddu wane liggéey bi nga xam ne askan wi dénk nañu ko ci coobarewu président de la République son excellence monsieur Macky Sall gannaaw bu ko yàlla dogalee gërëm suñu borom ci wér gi mu ñu may ak tawfiq bi ñu may ñu dajale fii julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi ndax li nga xam ne moom la ñu askan wi dénk ci wàllu diine la te ci diine gi nga xam ne ci la aju bu tedd ki moom moo wane nu ñu ko war a defee ñu ngi leen di nuyu nag ci seeni tur ak ci seeni sant yéen ñi fi teew ñëpp ci seeni daraja ak ci seeni cër di leen di nuyu aussi ci nuyoowu l'islam ndax li ci ware l'islam la di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. balaa ma dugg ci wax ji danaa ñaan ci di délégué général adjoint docteur Khadim Sylla mu joxe ñaan ñu ubbee ko sunuy xol ak sunuy xel waaye surtout sunuy yaakaar ngir sunu borom jéggal ñi nga xam ne àndoon nañu ak ñoom dem baytillahil haram ñu des xam ne àndoon nañu ak ñoom dem baytillahil haram ñu dellu si waaye yàlla fab leen laata ñuy daje bi ñooñu ñëpp yàlla na yàlla xaare leen aljanna tëral leen tëraay bu sedd bu jekk te teg loxoom ci njaboot yi nu bàyyi seen gannaaw ma doon ñaan docteur Khadim mu joxe dog ñu jiital
ñaan googu lay yóbbante ko mbokk yooyu lay ñaan yàlla mu nangu ko. ñi jàng fatiha ak fukki lixlaas qul huwallahu ahad ba mu jeex ak benn tëje ko salaatu ala nabi yéene ko mbokk yooyu délégué général wax waaye fasaale yi ñaan ci li ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. yal na yàlla nangu. tuddee kii di sunu sœur Oulimata Dioum tudd naa jigéen ñëpp suma sëriñ Adja Fatoumata Anne tudd naa jigéen ñëpp maanaam bañ a wolofe moom mooy tax ñu jéggal ma rek ma yem ci loolu. docteur suñu frère Samba Diaw mi ngi fi aussi représenté à la fois les voyagistes privés et les consuméristes. gis naa ñi ci ginnaaw sama sëriñ Fata suma mbokk Marega raayatul kul yàlla itam gis na ñëpp yàlla na yàlla barkeel. mbokk yu tedd yi dañu bëggoon waxtaan tuuti ci aj gi ni ñu ko tëralee ak ni mu doxe ci biir délégation générale au pèlerinage. kaddu gi nag ki nga xam ne moo ko di ko yëkkati di délégué général au pèlerinage dafa yore kaddu délégation générale au pèlerinage. adjoint yi nga xam ne ñoom ñoo may jàppale le secrétaire permanent sunu grand frère Pape Ousmane Sey les chefs de cellule yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci délégation bi tous les agents yi nekk ci délégation bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy missionnaires yi ñuy recruter bu ñuy dem Màkka pour ñu jàppale ñu ñooñu ñëpp seen liggéey la ñu dajale ñu jox ko délégué général mu war ko jottali askan wi. donc li may wax kàddug délégation générale la ci noonu ma ko tuddee gërëm leen ñoom ñëpp aussi ci jàppale gi ñu jàppale ci liggéey bi ba ñu yegg si fii. gis ngeen aj bu ñu ko dee natt dañu koy natt ci juróom benni ponk yoo xamante ni benn mënu cee ñàkk. ponk bu njëkk bi moom mooy caw bindu ba maanaam li ñuy tuddee les inscriptions l'enregistrement des pèlerins fële ca plateforme ba. beneen ponk bi mooy naka la ñuy gérer visa yi kañ la ñuy am visa yi naka lañ koy gérer kañ lañ koy jot. ñetteelu ponk bi moo di transport bi. transport bi dafa am ñaari bànqaas transport aérien ak transport terrestre maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy dem ban compagnie moo leen di yóbbu ci avion bu ñu yeggee yi tamit oto yi leen di jëlee fa ñu nekk ca aéroport boobu ba keroog ñuy dellu siwaat ca aéroport boobu oto bu ñu ci mënti dugg rek loolu ci transport terrestre lay dugg. beneen ponk bi ci tegu moom mooy dëkkuwaay yi muy hébergement bi. ponk bi ci teguwaat di wàllu restauration bi ñi sant Mbay Mbu Camara moom mooy ponk bi ëpp solo ci ñoom. bi ci mujj nag moom mooy encadrement religieux ak médical maanaam naka la ñuy toppatoowee alaaji yi ak ajaratu yi ba ñu def seeni farata ba pare toppatoo leen ci seen wér-gu-yaram ba incha allahu taala du ñu am tolof-tolof ca wet googale. ponk yooyu nag buñ leen jëlee benn par benn danañu gis ni atum 2018 mën nañu wax ni mooy aj gi ñu gën a préparé ci aj gi ko weesu woon mooy aj gi nga xamante ni moom la ñu gën a waajal te mooy aj gi nga xamante ni aussi ci la ñu ëpp ci ay performance ci gàttal bu ñu jëlee wàllu inscription yi xam ngeen inscription yi ñun dañu waxoon dañ koy tàmbali mois de février Sénégal dañu tàmm balaa ñuy wax inscription ñu ne koor gi ren ñu ne woon dañu koy tàmbali mois de février dañ koy teel a tàmbali waaye xam ngeen ñàkk déggoo gu amoon ak ñi nga xam ne ñoo yore compagnie yi taxoon na ba ñu yéex a am compagnie ba tax ñu puusoon inscription yi malgré tout ñu ngi ko commencé le 15 mars 2018 jeexal ko le 31 mai 2018 boo ko dee xool nga méngale ko ak yeneen at yi nga xam ne weesu na 2016 ñi ngi ubbi woon inscription yi le 25 mai ñi ngi ko tëj le 11 août diggante bi ñu koy tëj ak premier vol bi muy dem fukki fan ak juróom rek la. en 2017 ñi ngi ubbi inscription yi le 18 mai ñi ngi ko tëj le 19 juillet diggante bi ñu koy tëj ak diggante bi nga xam ne premier vol bi mi ngi dem fukki fan ak juróom-ñett rek la. en 2018
ñi ngi ubbi le 15 mars tëj le 31 mai diggante bi ñuy tëj ak diggante bi premier vol bi di am weer la maa ngi naan weer la ñaari weer la ak fukki fan maanaam 70 jours am nañ ko ci diggante bi ñuy tëj ak bi diggante bi nga xamante ni moom la ñuy dem kon boo ko dee xool da ngay gis ni 2018 am nañu performance su teel a ubbi am nañu performance su organisation bi ñu defoon ci plateforme bi te docteur Khadim Sylla jiite woon ko mu nekk organisation bu tax sunu mbokk voyagiste privé yi amul ci biir plateforme bi loolu ñuy tuddee ay rabatteur nekkoon di jël ay pèlerin fii di jox ñii wala di buddi pèlerin wu jàmbur dugal fee loolu organisation bu ñu def ren la performance la bu ñu am ren opération yi teel nañ ko terminer maanaam mbindu bi jeexal nañ ko à temps te loolu lu muy jëriñ moom mooy incertitude maanaam ñàkk xam ci loo nekk bu daan am ci diggante kañ la ñuy tëj kañ la ñuy jëli visa yi diggante boobule ñàkk xam ci loo nekk googule ñàkk xam pare nañu googule li mu daan jur ci njàqare ci ki nga xam ne mooy organiser muy voyagiste privé ak ki nga xam ne moom moo bëgg a dem muy alaaji bi ak ajaratu bi ak njaboot yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci seen ginnaaw loolu la ren yàlla defal nañu ci sutura bi nga xam ne mën nañ ko tuddee aussi comme loo xam ne performance la mooy li ñu am ren ci échange diggante délégation bi ak voyagiste privé yi mais taxawal benn comité consultatif am ay réunion yu régulière ak ñi nga xam ne ñoom ñooy groupement yi am ko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk revendication wu pèlerin yi muy COFOM muy FNOP muy Renofus li ñu am ci ay daje ci suñuy diggante ngir mën a am lu ñu déggoo loolu ren la ñu cee defuñu ko woon ci yeneen at yi weesu boo jëlee wàllu visa yi gis nga pour bañ tardé yi daan am danoo am daje boo xam ne dañ ko def ak ambassadeur bi ambassadeur u Arabie Saoudite ñi ngi profité ci jotaay bi pour gërëm ko yi tamit ci nopp bi mu ñu may dégluñu ko waaye itam ci fekk si gi mu ñu fekk si ci ni ñu bëggoon a rationaliser maanaam gën a yaxanal doxin wi nga xam ne moom la ñu bëggoon a dox ak ambassade bi ñu amee daje ak moom tëral suñu benn planning agenda boo xam ne dañ ci waxoon li ñu bëgg ni noonu la ñu war a doxalee visa yi bi ñu ko defee da ngay gis ni ren visa yi génn nañu ya ca gën a maanaam ya gën a jege ak waxtu wi ñu war a demee mat na semaine nit ñi jot nañu seeni visa am na ñoo xamante ni seen visa génn na 15 jours avant seeni vol am ñoo xam ne 20 jours avant seeni vol performance boobule dafa am lu muy dindi moom mooy bu njëkkan 2016 ak 2017 alaaji bi dafay taxaw teg benn tànk bi ci rampe passerelle avion bi tàllal loxo bi pour jël visa wam loolu ren yàlla dimbali nañu amul ci biir aéroport bi lañ doon fekk si alaaji yi pour indi seeni visa ren yàlla dogal na ni amul benn alaaji boo xamante ni lu mu bon une semaine avant ton départ sa visa nekkul lu disponible délégation générale kit yi nga xam ne moom la ñuy jox alaaji yi moo xam sac bi foulard bi passeport bi visa bi guide bi ak la ca aju yépp jot nañu ko au moins 3 jours avant ñuy dem di jël seen vol or li daan am mooy ci biir aéroport bi lañ ko daan indi rangale ko foofu lépp alaaji yi ñëw ñu leen di woo kenn par kenn pour jox leen ko quelquefois c'était à 1 heure du départ de l'avion quelquefois c'était même à 40 minutes du départ de l'avion kon nga gis ni ren am nañu performance ci wàllu gestion wu visa yi lu ñu amul woon ci 2016 amuñu ko woon ci 2017 boo jëlee transport aérien bi maanaam wàllu compagnie aérienne bi li nga xamante ni moom la ñu war a njëkk a noté moom mooy que yàlla mi ngi ñuy defal sutura que 2016 2017 ak 2018 billet avion bi dafay gën di wàññeeku en 2016 billet avion bi mi ngi nekkoon 1 193 770 francs en 2017 billet avion bi mi ngi nekkoon 1 189 950 francs en 2018 mi ngi nekkoon 1 085 368 francs loolu ndimbal la goo xamante ni yàlla defal nañu ko que 2018 billet avion bi moo gën a wàcc 2017 moo gën a wàcc 2016 boo jëlee aussi li nga xamante ni nii moom mooy avion yi naka lañ koy amee 2016 ñi ngi signé contrat avec la compagnie aérienne le 27 mai 2017 ñu signé contrat avec la compagnie aérienne le 6 mai
2018 ñi ngi signé contrat avec la compagnie aérienne le 15 avril précocité boobu léegi nga xam ne am nañ ko ren wane na taxawaay bu délégation taxaw pour gën a teelal mbir yi mais pour nit ñi gën a teel a xam ci lan la ñu nekk. bu ñu jëlee beneen point bi nga xam ne ci wàllu compagnie aérienne bi lay tolloon moo di li ñuy tuddee laisser en rade maanaam ñi ñu fiy wàcc te fekk jënd nañu seen billet ba pare ren ci ndimbalu borom bi subhanahu wa taala amul benn alaaji wala ajaratu boo xam ne sa dem jot na ñu bàyyi la fi te demuloo loolu que ce soit pour ñun que ce soit ñi nga xamante ni ñoom ñooy voyages privés yi c'est une performance boo xam ne ñun ñoo ko bokk su fekkee am na ci ay tolof-tolof xëy na du ñàkk ku yéex a mottali ay billets ci voyages privés yi mais amul kenn koo xamante ni bàyyi nañ la fi fekk na ci li ma xam bokk bàyyi nañ parce que jotuma benn plainte lu ci jëm pour délégation en tout cas amul benn laisser en rade te benn nit déposé wul plainte au niveau de la délégation pour wax ni waroon naa dem ci voyagiste privé bi te yóbbuwuma am na loo xam ne noté nañ ko ci wàllu retour bi nañu jàppee ni aussi plan de vol yi nga xam ne moom la ñu définiroon moom la ñu taxawaloon ci bi ñuy dem amul benn boo xam ne am na ci tardé lu dul benn moo di vol 3 bu privé yi loolu yi tamit li ko waral baax na ñu xam ko xam nga cahier de charge bi nga xamante ni moom moo jox privé bi mu am agrément cahier de charge boobule moom moo jox privé bi mu am quota cahier de charge boobule moom moo wax ni képp ku ñu jox quota genn wàllu pèlerin yi nga yóbbu da nga leen di war a transporter ci compagnie bi nga xam ne moom la état bi affrété loolu nag bu fekkee defuñu ko 50% yooyu la ñu bañ a joxe ñu war a joxe ci compagnie bi bu ñu ko joxul dafay am ay lu muy jur ci wàllu tolof-tolof loolu moom moo arrivé au 3e vol. au 3e vol avion bi waroon na yóbbu 410 mu ñëw am gabu 200 et quelques yoo xamante ni nekkuñu ci avion bi maanaam mënuñoo dem. lu tax mënuñoo dem ci avion bi moom mooy voyagiste privé yi nga xam ne ca ñooña pèlerin yooyu ca ñooña la ñu inscrire ñoom ñoo jël seen 100% yóbbu ko ci beneen compagnie 50% yi ñu waroon a yóbbu ci compagnie aérienne bi état bi affrété am trou 200 personnes yu ñu yóbbu fee. bi mu ko defee compagnie aérienne bi daal di xalaatiinu kuy jaay. au lieu may indi avion boo xam ne 400 places la mu am 200 vide ma indi avion boo xamante ni ñi fi nekk rek lay mën a yóbbu du ñu am benn vide mais loolu yi tamit bi ñu ko defee fekk na nun ci liggéey bi ñuy liggéey ak compagnie yi dañu am ay conseils am ay partenaires wàllu aviation xam ngeen ne ñun jànguñu ko xamuñu ko lu jëm ci compagnie aérienne avion bu baax ak bu baaxul ñun xamuñu ko jànguñu ko. mais Sénégal am na organam bu ñuy tuddee ANACIM ak son ministère des transports aériens ñoom ñooy saytu loolu ñun balaa ñuy signer contrat ñooñu ay seeni ndaw ñoom ñooy dem inspecter ji avion yi nga xam ne compagnie bi proposé nañu ko seet ndegam baax na wala baaxul. avion bi nga xam ne indi nañ ko pour mu yóbbu pèlerin yooyu la substitué wu ci avion bi bu 410 yi ñu waxoon boobu bokkul ci yu ñu inspecté woon comme bokkul woon ci yu ñu inspecté woon ñun en tant que délégation. mënuñu sukkandiku ci suñu xam-xamu bopp rek ne avion boobu na dem loolu moom moo tax ñu ne avion boobu la du ñu ci dugal suñu ay pèlerins pour des raisons de sécurité c'est pas que avion yi baaxul c'est pas que dañu bañ avion yi mais comme inspecté wuñu ko woon bokkul ci li ñu signé mënuñ ci woon a aventuré wu ca ëllëg sa la avion beneen bi soog a ñëw mais li am solo foofu tamit laaj na nit ñi xam ko moom mooy pèlerins yooyu la bi ñu ñëwee aéroport avion bi ñëw mu am gap de 200 ñu indil ñu avion bu ndaw ñu ne du ñu leen jël dañu jël pèlerins yooyu yóbbu leen hôtel bi ñu leen yóbboo hôtel c'était un week-end bi ñu leen yóbboo hôtel boroom hôtel bi nii du leen jël fekk fayuñu cash week-end la ñu ne nañ leen defal chèque ñu ne du ñu jël chèque du trésor ñu ne jëluñu nu ñu mujjee def dañu jël sunu ay oto tayle ko fa ngir pèlerins yi ñu mën leen a dugal ci hôtel bi ñu nekk ci jàmm ba ca ëllëg sa à midi ñu jël leen dugal leen ci ay bus yóbbu leen ñu dugg ci avion bu baax bi. loolu lépp li ko waral moom mooy ñàkk a ànd maanaam ñàkk a respecté li nga xam ne moom mooy cahier de charge bi
et ñàkk a respecté boobu la ñu ñàkk a respecté cahier de charge bi indil na tolof tolof délégation bi indil na tolof tolof pèlerin yi te yàlla bu deful woon sutura mënoon na nekk tey loo xamante ni risque bu rëy lay doon waaye yàlla defal nañu ci sutura. Voilà le reste tout le reste vraiment leneen li nga xam ne moo aju yépp ci plan de vol bi amul benn problème boo xam ne am na ci sur les 19 vols yi nga xam ne prévoir nañ leen 19 yépp jaar nañ yoon ba mu des boobu la xëy na war nañoo aussi wax ni bi ñuy dellu si bi ñu jógee Makka di ñibbisi am na ay quelques tolof-tolof yu amoon ci wàllu retour bi ndax changement de vol yi moo koy waral ñii dañuy dem premier vol ba pare daal di ni ñoom duñu ñibbisi premier vol ñii duñu ñibbisi premier vol dañuy ñëw ci beneen vol gap boobu ñuy bàyyi il faut ñu wut nuñ ko combler pour avion bi bañ a dem en vide loolu procédure yooyu nag moom mooy indi yenn saa yi de petits dysfonctionnements dans la programmation waaye li suñu boroom def moo di ñi demoon ñëpp dellu si nañu ci waxtu wi ñu waxante woon ni ci la ñuy dellu si ba mu des xëy na 2 ou 3 vols ñooñu lay aussi am nañu décalage de quelques heures mais amul benn décalage boo xamante ni am na benn incidence majeure ci nekkin wi d'autant plus que alaaji yi ak ajaratu yi Makka dañ leen di jël la délégation daf leen di jël en charge ndekki añ reer ak su ma sañoon sax ma ne ak guro ndax dinañ leen jox dessert boole ci kon boo xoolee da ngay gis ni am na ay performance yu am ren ci wàllu billet bi am na ay performance ren ci wàllu précocité contrat bi am na performance yu ñu def mooy amul kenn ku ñu fi bàyyi am na performance yu ñu def mooy amul benn bagage bu réer am na nag ay jafe-jafe yoo xam ne natt nañ ko ci aller bi mooy lii ma wax ak ci retour bi mooy lii ma wax la ca aju ci ay saafara suñu demee ci évaluation approfondir dinañ ci génne ay propositions incha allahu taala ma fàttali ne aussi ren dañu yokk pèlerins yi 12 860 pèlerins la ñu woon alors que l'année dernière on était à 10 500 transport terrestre bi soog a ñëw maanaam oto yi li nga xam ne moom moo am mooy ñun dañu jooytu woon bu ma nee ñun du délégation mais Sénégal voyagistes privés yi ak délégation dañu jooytu woon ni oto yi nga xam ne moom moo ñuy jël di ñu jëlee ci Makka di ñu yóbbu Madina ak di ñu delloo si dafa nekk oto yoo xamante oto yu màggat lay doon d'ailleurs disons anecdote pour disons se détendre un peu dañu dem visite ñu yóbbaale car rapide yooyu la gars yi di defar fii ci kii bi ci nu mu tuddati wetu ñaay cokkeer ñu yóbbaale ci benn ñi nga xam ne ñoom ñoo yore transport terrestre bi foofu Makka ñu am ak ñoom réunion ñu yóbbaale ci benn jox leen ko cadeau ñu ne leen bon kii mooy sunu cadeau ñu ne da ngeen ñu bëgg a wax ni kon ñun kaar yi ñu leen di jox nii la mel loolu taxul woon sax waaye comme ñoom gis nañ ni kaar yi ñu doon jox du noona ñu nekk ci di négocier ak ñoom di waxtaan ak ñoom di négocier ak ñoom di yëkkati aussi sunu plainte jëmale ko ci muassasa ak ci ministère du Hajj ba ñu décidé woon ni dinañ ñu jox kaar yu bees képp koo xamante ni nii waxal nga sunu borom gis nga ni jox nañu ren kaar yu bees kaar yu climatisé kaar yoo xam ne yenn yi sax dafa am toilette ci biir ngir mu bañ di arrêté ci yoon wi pour ñi nga xam ne dañuy soxla seen bopp dëgg la nag maasalewul am na ay quelques voyagistes privés yoo xam ne kaar yi yeggul ci ñoom mais bu ñu jëlee li ëpp ci délégation sénégalaise bi ci ñi yóbbuwaate kaar yu bees yooyu la am na gis nañ ko ak seeni gët li ñu war a foofu rek moom mooy bu ñu delluwaatee ñu continuer suñu négociation ak suñu pexe ba kaar yu bees yi maasale waa Sénégal yëpp defe naa loolu aussi bokk na ci li ñu mën a tuddee performance ren kaar yu bees tàq yu ñu jëlee Madina yóbbu ñu Makka kaar yu bees tàq yoo xam ne am na climatiseur am na aussi ay yenn commodité yi ci biir boo jëlee hébergement bi Madina hébergement bi ci ñetti site la dëkkuwaay Madina la Makka la ak Munna boo jëlee Makka
Madina d'abord amul benn problème boo xam ne nit ñi wax nañ ko ci wàllu hébergement. mieux ren temps bi nit ñi daan xaar ci hall bi pour ñu jox leen seen néeg ren temps boobu le dañ ko wàññi ndaxte dañu am maquette hôtel bi dañ ko jël avant pèlerins yi di ñëw def benn présélection balaa pèlerins yi di ñëw présélection boobu lay yombal na bu baax dëkkuwaay yi nga xam distribution maanaam séddale gi nga xam ne waroon nañ ko séddale néegi ci biir pèlerin loolu am na Makka Madina loolu am na Makka dëgg la nag Makka présélection boobu matalewul ci bâtiment yëpp mais bâtiment yi nga xam ne am na fa rapidement nit ñi dugg nañu seen néeg fekk nañu seen lépp ñu pare ko ci néeg yi ñu leen di dalal yi nga xam ne matalewul ñun la war ren ni ñu defee ba yi mat lépp mat ren incha allahu taala ba ñu réduire ba ñu wàññi temps bi nga xam ne alaaji bi ak ajaratu bi dina ko toog ci hall bi di xaar ñu jox ko néeg suñu jëlee dëkkuwaay yi Arafat Muna jazakumullah ren dañu ni woon xataayu Muna ak toujours ñuy jooy naan place yu doyul balaa ñuy jubbu alaaji yi ak ajaratu yi danañu wàññi matelas yi nga xam ne moom lañ ñu jox Muna ma boole ci performance yi ni ren alaaji yépp ak ajaratu yépp dañoo tëdd ci matelas 2016 nekkul woon 2017 nekkul woon mais 2018 ñépp ñoo jël matelas pour wàññi tuuti dëgëraayu tëddaayu suuf bi mais dañu wàññi matelas yi ba mu mat benn par benn ba mu wóor ni ñu suñu pèlerin yépp seeni matelas mi ngi ci suñuy loxo ñu installé ko ci biir tente yi bi alaaji yi ñëwee pour dëkk seen place ñu gis ni am na gabu 200 à 300 places yoo xamante ni alaaji yoo xamante ni amuñu fu nu tëdd te matelas yépp tëddee nañ ko loolu lan moo ko waral moom mooy dafa am ay mbokk yoo xamante ni ñun ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay parce que waa Sénégal lañ mais ñoom Arabie Saoudite lañ dëkk ñii fa la ñuy jànge ñii fa la ñuy liggéeyee daf ci am ci ñoom ñoo xam ne bu aj gi ñëwee dañuy jënd di jaay dañuy ñëw Muna pour seeni marchandises ñii dañuy togg ñooñee nag ñoom ñoo potoxlu dugg ci palaasu alaaji yi ak ajaratu yi laata alaaji yi ak ajaratu yi di ñëw waaye loolu taxul mu am problème parce que bi mu nekkee dañu daal di jël ay décisions yu gaaw en attendant ñu xam kan mooy jóg kan mooy génn jox palaasam mesure yu gaaw la ñu jël benn bi moo di délégation fi nga xam ne moom moo doon palaasam daf ko génn jox ko alaaji yi ñu dëkkee ko médecins yi fi nga xam ne fa la ñu waroon a jël malade yi di leen fa fajee ak ñoom fi ñu waroon dëkk ñu wàññi ko jël lenn li jox ko alaaji yi commission religieuse fi nga xam ne moo doon jàkka ji nekkoon seen dëkkuwaay tamit ñu génne leen jox ko alaaji yi nun ci suñu bopp ñu wëlbatiku wër Muna dénicher fa ay tente yoo xamante ni mu assasa moo ko moom ñu fexe ba tente yooyu mu assasa moom ñu jël ko jox ko suñu alaaji jox ko suñu ay ajaratu tëral leen jox leen matelas ñu dëkk fa kon mun nañu wax ni dëgg la am na problème mu hébergement ndax yéexaay mais li ko waral moom mooy sunu ay mbokk yu jël place yoo xamante ni du woon seeni place mais délégation taxaw na ba régler ko ca namu mane lii daal ci wàllu waaw ci wàllu Muna dëkkuwaay bi léegi mu des Arafat ku nekk jooytu na daaw Arafat tant yi doyul Arafat dafa tàng tant yi dafa tàng dafa xat ren ñu gërëm sunu borom ci xëy na waxante yu ñu doon waxante ak mu assasa ak négociation yu ñu doon négocier ak tonalité bi nga xam ne noonu lañ ko defee ñu jël tawatu voyagiste privé yi boole ak sunu ay tawat parce que aj gi c'est une seule et même communauté c'est la communauté du aj benn njaboot la ñu yëkkati ko yóbbu ko mu assasa ren wax dëgg sunu borom tente yi Arafa gën na yaatu climatiseurs yi moo gën a baax tente yi c'est mieux aéré que les 2 années précédentes donc mun nañu wax ni ren si wàllu dëkkuwaay à part lii ma wax si Muna amul tolof boo xam ne mën nañu ko tuddee maintenant li jëm ci wàllu dëkkuwaay yi Muna nag loolu bu ñu jógee ci suñu évaluation dinañu xool naka lañ koy régler incha allah ba dootul amati ponk bi ci tegu mooy wàllu restauration aussi ci ñetti barab la Madina lekk ga
Makka lekk ga mun na Arafat lekk ga bu dee Madina lekk gi amul jooytu goo xam ni dégg nañ ko mu nekk ak yuux gu sab goo xamante ni nii ñëpp dégg nañ ni lekk gi baaxul. au contraire yenn pèlerins yi ñoom ñi sant Mbay ak ñoom sax dañuy wax ni lu tax yàgguñu Madina ndax tabarkalla bu ñu ñëwee Makka même chose Makka kenn yuuxuwu fa lekk ndekki añ reer macha allah ñëw na ci waxtu yi mu war a ñëwee ñëw na en qualité ñëw na en quantité parce que ki ñu jëflanteel Makka dañu waxante ak moom ni ko ñii ñuy indi di sunu ay sang ñun seeni surga lañu muy alaaji yi ak ajaratu yi dañu bëgg nga jël sénégalais yoo xam ne xam nañu li ñuy lekk ñu digal ñi lay toggal naka lañ koy defee lu ci bari ci Makka togg yi ñuy togg dafay xaw a méngoo ak togg yi nga xam ne moom la ñu xam Sénégal bu fekkee Arafat la mun naa Arafat foofu dinañ fa taxaw tuuti ndax foofu am na tomb bu ñuul mais lan mooy tomb bu ñuul bi daaw dafa amoon jafe-jafe ci wàllu restauration bi à Mouna voyagistes privés yi am ak yuux goo xam ne yuuxu nañ ko jëmale ko ci délégation générale bi ñu dellusee ñu toog ci sunu biir en tant que communauté du Hajj comme ni ma koy waxee benn njaboot lañu ñu ni comme délégation moom am na restaurateur boo xam ne dina ko jox lekk gu baax ñun dañu bëgg que kii di jox délégation mu jox ñu ñun tamit lekk Mouna problème bi moo di ki ñuy jox lekk Makka di ñu ko jox Mouna amul capacité wu jox 12 860 pèlerins ak lekk ñu ne leen kon taxawal leen benn commission boo xam ne mooy toppatoo affaire restauration bi ñu taxawal commission boobu la jox ko ay mbokk ci biir voyagiste privé yi mën leen bu ngeen ko defee ba pare ñun au niveau de la délégation dinañu seet kan moo ciy ànd ak yéen ñu ñëw ñu bokk ko ak le chef de la cellule administrative et financière pour les aspects bien sûr de contractuels et financiers ñu boole leen ak le délégué général adjoint docteur Khadim Silla pour tout ce qui touche les contrats yi ñu bindee en arabe moom mu saytu ko xool ndegam contrat yi jaar na yoon wala jaarul yoon commission boobule def nañu seen warugar parce que def nañ bench dem nañu Arabie Saoudite visité nañu ay restaurateurs tànn nañ ci restaurateurs yi invité nañ ci sax ñaari restaurateurs ñu ñëw Sénégal pour ñu xaw leen a wan lekku Sénégal ni mu mel ndax ñu jéem a seet naka lañ koy defee bu ñu demee Mouna ñooñu lee la ñu signanteel contrat signateeg ñoom contrat bi commission bi moo ko préparé prix yi ñoom ñoo ci liggéey menu bi ñoom ñoo ci liggéey même ba liggéey ci plan de distribution maanaam bu ñu demee Mouna ba añ yi ñëw naka lañ koy séddalee pour ñu respecter ruux boobu la ñu wax ni benn njaboot lañ au lieu que ku nekk jël yóbbu ñu seet naka la ñuy defee benn commission de distribution ñun ñëpp ñu maase waxtu wi ñuy lekk ñun ñëpp ñu maase lenn la ñuy lekk waaw commission boobu def na loolu ba noppi jël na li ko restaurateur yi laaj mu fay ko jaarale ko fi ñu ko war a jaarale 40% ñu dugal ko ci ni ñu ko waxee woon par la BIS transfert IBAN par la banque islamique le reste ñu jaarale ko par le portail électronique bi nga xam ne moom mooy gérer pèlerinage bi te 60% yi ñu jaarale ko ci portail électronique boobu la aussi fa la contrat yi nekk parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy gérer aj gi war a téye la garantie de 30% pour ñun bu ñu amul satisfaction ci suñu prestataire yooyu la du ñu leen libérer ces 30% loolu mi ngi ci muassasa loolu nag bu ko commission bi defee ba pare le livrable maanaam li ñu war a jox waxtu wi ñu ko war a joxe dikkul maanaam añ gi wala reer bi dikkul ci waxtu wi ñu ko war a joxe wala bi mu dikkee doyul wala bi mu dikkee baaxul loolu nekkul responsabilité wu délégation générale au pèlerinage nekkul responsabilité wu voyagiste privé yi mi ngi nekk responsable ki nga xam ne moom la ñu signanteel contrat te au moment de livrer le livrable n'est pas arrivé évidemment am na conséquence yu graaw ci alaaji yi ak ajaratu yi am na conséquence yu graaw ci ñun en tant que délégation régulateur bi nga xam ne ñun ñoo boot ak yëpp
am na conséquences yu grave sur l'image du Sénégal mais nag ñu delloosiwaat un peu sunu raison xam ni ñun ñii ñëpp ku ci nekk bés am nga un contrat boo signé ak benn nit mu war la livrer dara waxtu moom la ko war a livreru la ko ce n'est pas ta responsabilité c'est la responsabilité de celui avec qui tu as signé le contrat la ca war nag def nañ ko parce que loolu bi mu amee dañu jóg le délégué général adjoint le délégué général le chargé des affaires administratives le chef de la cellule administrative et financière et un de nos conseillers dañu jóg fekki mu assasa wax ko ni ko lii moom moo xew mun na mu assasa ni puisque lii moo xew mun na dañuy substituer wu ci prestataire boobu la dinañ leen indil lekk effectivement ils l'ont fait mais malheureusement ca lekk ga ñuy indi am na ci loo xamante ni nii dafa xawoon dafa avarié mais foofu tamit ñu waxal yàlla ni mu assasa joxewul ñam pour jaay ko jaayul ñam nekkul woon koo xam ne moom lañ signanteel contrat pour mu jox ñu ñam ki ñu signanteel contrat moom moo indiwul yëf yi à temps mu assasa doon ñu dimbali indil pèlerin yi añ mais yamuñu foofu le délégué général dépêché au niveau des différents bureaux ñi nga xam ne ñoom ñooy ay conseillers ñu dem xool l'exactitude maanaam la fa nekk naka la nekkee ñu laaj leen bu ngeen ñëwee ngeen defal ñu procès verbal boo xam ne dafay définir kañ la lekk gi ñëw ndax lekk gi ñëw na si ñëwee ndax doy na lan mooy nature lekk gi est-ce que lekk gi baax na bi ñu defalee loolu ñu gis ni am na ay défaillances ñu jël lettre bind ko mu assasa yónnee ko aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy prestataires yooyu la prestataires yi ci seen bopp am ci koo xamante ni il s'est rendu compte que moom wax dëgg suñu borom mënul respecter son contrat et on a cherché à quelqu'un pour mu wuutu ko yeneen yi nag ñi ngi doon joxe lekk xëy na doyul xëy na ñëwul à temps mais mi ngi doon ñëw loolu pour wane ni délégué général nekkul di ak ay collaborateur nekkuñu woon rek toog di xool mieux que ça dañu signéloo ki nga xamante ni moom daf ni wax dëgg yàlla yëf bi dafa xaw a doy waar dañ ko signéloo mu def engagement wala reconnaissance comme quoi moom moo jëloon engagement yooyu la mënu ko loolu lépp bi ñu ñëwee voyage privé yi ñëw suñu bureau ñu waxtaane ko ñu def benn mémorandum ñu def benn plainte sax laay wax plainte boobu la déposé nañ ko au niveau du ministère du pèlerinage parce que du point de vue administratif loolu moom moo ñu war maintenant et les 30% ne sont pas libérés nga xam ne moom mooy garantie bi ñu leen waroon delloo ne sont pas libérés mi ngi ci mu assasa loolu mooy ñun li ñu waroon def sur le plan administratif maintenant s'il y a autre chose sur le plan civil et commercial kooku beneen démarche boobu la su fekkente ni dañ ko war a def ña ko war a def dinañ leen wan yoon wi ñu ko war a defee globalement lii moom moo xew à Mouna léegi mu des le dernier point muy encadrement religieux bi ñi ngi profiter ci moment bi pour ñaanal kenn ci nga xamante ni encadrement religieux yi la bokkoon te nekkoon sunu jigéen di Seyda Zeynab Fall yàlla moom ko bërki démboo Njaay semaine yi passé lii tax ma ni naa profiter ñu ñaanal ko dama bëggoon commencer par la commission religieuse mais par l'aspect genre ren la délégation générale dafa wax ni alaaji tabarkal mais ajaratu yi ñoom ñoo ëpp ci aj gi ajaratu yi nag comme ñoom ñoo ëpp ci aj gi normalement l'encadrement religieux war na refléter naka la ajaratu yi toll ci aj gi moo tax ñu yokk la commission religieuse ñu yokk jigéen ñi au niveau de la commission religieuse cette année alhamdulillah am ay mbokk yoo xam ne ñëw nañu jàppale si ñu ñii ay chroniqueuses lañu ci ay médias ñii ay jàngalekat lañu ñii ay cadre religieuse lañu ñoom ñëpp ñu ñëw jàppale ñu ci wàllu encadrement religieux bu jigéen bi je crois que loolu pour cette année la amul woon 2016 amul woon 2017 pour l'encadrement religieux aussi ñu profiter ñu gërëm bu baax
ñëpp ñi nga xam ne dañuy saytu diine ci Sénégal parce que la commission religieuse am na ñoo xam ne ñi ngi jóge ci këru diine yi ak ñoo xam ne ñi ngi jóge ci association islamique non confrérique yi parce que le président de la République dafa wax ni aj gi dafa nekk au-dessus de tout le monde nañ ko def une cause nationale aj gi bu ñu ko politiquer aj gi bu ñu ko tariqa maanaam bu ñu ko def bu am esprit partisan ñu placer ko au-dessus des contingences politiques placer ko au-dessus des contingences confrériques moo tax këru diine yépp ñëw nañu jàpp si association non confrérique yi aussi ñëw nañu jàpp si ba la commission religieuse a été élargie te ren encadrement de qualité et de proximité bu baax a baax la ñu am. D'ailleurs loolu may nañu que tabaarakallah ren defe naa li gars yi ñaanal Sénégal parce que mun naa diir ba ñu fay toog gars yi jàng nañ fa lu ëpp juróom ñaari kaamil mun na Arafat ci boppam rien que la DGP jàng nañ fa juróom-ñaari kaamil et les voyagistes privés ont fait de même parce que am na tour bu ma def fekk ñenn ñi ñi ngi def seeni ñaan du tere nag ñu ne ñu wax leen ni am na quelques dysfonctionnements yan la mooy ci kullu ziyaar yi à Médine xam ngeen ren bokk na aussi ci li nga xam ne mën nañ koo jàppee performance moom mooy que délégation générale dafa wàññi temps bi nga xam ne moom la alaaji bi ak ajaratu bi daan nekk ci Saoudia defe naa mun naa jël quelques repères en 2016 26 jours la ñu fa def en 2017 24 jours la ñu def en 2018 ñii gën a yàgg 20 jours ñii gën a gàttale 13 jours donc entre 13 et 20 jours la ñu fa def loolu nag gàttaayu nekk bi ñuy nekk Makka dafay am répercussion ci roulement wu religieux yi nga xam ne ñoom ñoo war a defal nit ñi kullu ziar war leen a encadrer or bu leen fàtte ni les missionnaires 35 lañu 35 yooyu la da nga ciy génne la moitié c'est le corps médical beneen moitié bi nga génne ci les administratifs ak peut-être quelques personnalités yoo xam ne ñi ngi ci biir mission bi mais waaw du ñu wàcc ci terrain bi donc le reste de la mission nga xam ne c'est les religieux benn dank bu ndaw la ñuy nekk fekk ña ñu recruter Médina une dizaine roulement yooyu la parce que boo fekkente ni vol bu nekk am na 400 personnes yooyu la dañuy ñëw fanaan le lendemain ñu def seen kullu ziar le surlendemain ñu dem ñibbi le lendemain boobu la ñuy def seen kullu ziar beneen avion mi ngi ñëwaat donc personnel bii roulé moom moo doyul woon pour les kullu ziar moo tax am na quelques tolof-tolof am na tamit benn tolof-tolof boo xamante ni ci ñun lay aju en toute franchise moom mooy dañu afficher le programme nit ki bu wàccee Madina ñu afficher ko ni ko ce restaurant fii la nekk heure prière yi fii la nekk jouru conférence bi tel jour la mais li doon gën moom moo doon parce que am na ñoo xamante ni duñu sax lire affiche bi dañu ñëw rek romb dem seen nekk li doon gën xëy na pour plus d'information moom mooy ñu def ko ay fiche pèlerin bu nekk ñu jox la ko ba nga xam ne di nga xam le déroulé toi-même ba doo réer xëy na loolu bokk mën naa koo boole ci contre-performance yi noté nañ ko insha allahu taala. Sur le plan médical avec les voyagistes privés dañu décider ni la communauté du pèlerinage dafa laajul ñuy tàqalikoo ñuy xàjjalikoo comme ni ko DGA waxee moo tax dañu former une grande équipe l'équipe médicale est une ñii privé yi di yóbbu ak ñii délégation di yóbbu nekk une grande équipe ñu boole seeni man-man boole seeni kattan boole seeni xam-xam boole yi tamit seeni jot ngir ñu mën a gérer l'ensemble des pèlerins sénégalais def naa ni ren noonu la ñu daaw noonu la ñu doxale woon ren noonu la ñu doxalee su fekkee am na benn contre-performance bu mu mën a tudd ci médical bi
moom mooy que fa ñu nekkoon mun naa dafa xat parce que dañ ko wàññi d'abord mun naa place bu ndaw a ndaw la kenn mënu koo yàqli mais ensuite comme dañu ko wàññi ndax lii ma waxoon ci sunu mbokk yi jëloon place su pèlerin yi donc ñoom xatoon nañu xataay boo xam ne yenn médecins yi dañu mujj sax daanaka ci couloir bi lañ doon fanaan délégation nag moom du ma leen wax fi ñu doon fanaan parce que tabaarkalla macha allah daanaka rek tabaarkalla mbokk yu tedd yi su fekkee mën nañu ëmbëstal mën nañu wax ni aju 2018 waajal nañ ko ni ñu ko war a waajale mën nañu wax sax ni aju 2018 la ñu gën a waajal yeneen yi nga xam ne weesu nañ parce que ci yeneen yi weesu la ñu jàngee naka la ñuy améliorer naka la ñuy gën a defaree bi ñuy tàmbali dafa amoon fu ñu diiroon jëm maanaam dañu amoon ay objectifs benn bi bokkoon na ci wàññi temps bi nga xam ne moom la alaaji bi di nekk makkatal mukarram wax naa leen léegi ni ren 13 jours à 20 jours la contrairement aux années précédentes où on était au-delà de 20 jours bokkoon na ci li ñu diiroon jëm ñu ne bu benn visa tardé visa yëpp ni ñu génn à temps yaakaar naa ni loolu yàlla may nañu ñu am ko bokkoon nañu ci li ñu visé ñu ne bëgguñoo dégg baatu laisser en rade ren loolu yi tamit ñu ngi ciy sant suñu borom di ci gërëm aussi ñi nga xam ne ñooy voyages privés yi parce que dañu àndoon di def monitoring ci inscription yi fu ñu toll ñu woote ku nekk wax ñu fan nga toll ci say inscription pour que bu matee kenn bañ a aventurer wu di continuer di jël dara bokk na ci li ñu diiroon jëm ñu ne nañu fexe ba avion bi bu mu tardé loolu tamit ñu ngi ciy sant suñu borom bokkoon nañ ci suñu ay objectif bu benn bagage réer bu kenn ñëw ni sama bagage réer na loolu tam ñu ngi ciy sant suñu borom subhaanahu wa taala bokk na ci li ñu diiroon jëm dëkkuwaay yi ak lekk ga ca Makka ak Madina nañu fexe ba mu gën a baax loolu yi tamit ñu ngi ciy sant suñu borom subhaanahu wa taala li nga xamante ni mën nañu wax ni tomb bu ñuul la wax nañ ko léegi ci wàllu restauration bi mooy mun naa nag dinañ si dellu siwaat beneen yoon parce que am na loo xamante ni nii ci dysfonctionnement bi ci délégation lay dellu parce que ak ci voyages privés yi parce que je pense que la sensibilisation bi war sur le caractère de Mouna des na beneen bi nga xam ne dañ ko jëloon mu nekk suñu objectif moom mooy nañu fexe ba transport terrestre maanaam ba kaar yi nañu jag loolu tamit ñu ngi ciy sant suñu borom amuñu ko à 100% waaye am nañ ko au moins à 70%. waxoon nañu itamit ni nekkin wi Mouna ak Arafa nañu fexe ba mu gën a baax loolu ca Mouna am nañ ci loo xam ne jotuñu ko maanaam yegguñu ko am na ci loo xam ne nag am nañu ko ca Arafa nekkin wi gën naa baax kon globalement mbokk yu tedd yi su fekkee jël nañu préparation aj gi jël déroulé aj gi ci tomb fekki tomb jéggi tomb fekkaat beneen tomb ba keroog ñuy dellu si mën nañu wax ni boo jëlee fukki tomb juróom-ñeent yi yàlla defal nañu ci sutura xëy na ci benn bi moom mooy li nga xamante ne am na problème te problème yooyu la aussi la ca doon suñuy responsabilité ci wàllu waajtaay ak voyagistes privés yi def nañ ko ba mu mat sëkk li nga xamante ni moo indi problème bi mooy ku ñu séqanteel te indiwu ko kon responsabilité morale bi délégation nangu na ko mais amu ci responsabilité technique amu ci responsabilité juridique ñi ngi gërëm voyagistes privés yépp nag ci nangu gi ñu nangu tabax ak ñun li ñuy tuddee la communauté du Hajj di nuyu les autorités de l'État parce que li ñu leen laaj ci ay moyens la ñu ca man jox nañu ko di ñu gunge ci sunu ay négociations même bu ñuy dem Saoudia ñu ñuy ànd ak waa ministère du transport aérien waa ANACIM ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu ay GSA di IRIS ak même le corps diplomatique en Arabie Saoudite que ce soit l'ambassadeur excellence Cheikh Tidiane Sy wala le consul excellence docteur Aboubacrine Sarr ñooñu ñëpp dañuy jàppale bu ñu nekkee ci liggéey bi même bu ñu nekkee Makka le personnel du consul am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw fekk si ñu bokk ak ñun ci liggéey bi boole ci ngërëm li les étudiants yi nga xam ne ñoo ngi nekk Saoudia parce que bu ñuy amanteeg ñoom contrat aussi dinañu nekk dans de bonnes dispositions te li ñuy wax ak ñoom ñi ngi koy jéem a def ak ñi nga xam ne ñooy résidents yi di waa AMLAS di ay mbokk yu am Pastef bëgg lool aj gi jaar yoon
yéene lool visage yu Sénégal gën a rafet ci aj gi loolu rek laa bëggoon a partager ak yéen di leen yeesal ngërëm di ko yeesal directeur bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. قليلا يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليلا يا عجا وانزلا بالتواون